kon nag damay wax ni sëriñ Modou Kane lépp loo xam ne wax nañ ko ci xasaayit dañ koy nangu ndax wolof day wax ñaari ni sàmmkatu mbott moo xam mbott muy soow boo xam ne nii sëñ Tuubaa da laa liggéeylu ci mbir ñoom ñaareet muy xasaayit alxuraan ñu ca nekk war nga koo xam ba tax na bu ne da bëgg a baaxee tuuti rek ci loo waxal ci xasaayit yi dafa masam taalibe bu xalaay bi ñuy wax sëñ Balla Kébé ci darajee xasaayit yi bu ne ci wetu alxuraan lan mooy dara jàmm sëñ bi ni ko alxuraan bi moom kenn du ko méngali dara day jiitu rek luy topp ci waaye nag ba ma la leen ñaari façon naari góor benn bi dañ koo tàggat ba mu nooy benn bi tàggatuñ ko am na ñoo xam ne buñ dul gawar boo leen joxee bu ñu tàggatul bi bu ñu war a rek mbir mën naa xew te alxuraan façon naari góor la wax ni dafa jàng dafa bari doole ba tax na ñëpp mënuñu koo tëb war bala nga ko war rek war nga am foo jaar jàng nga war xasaay di nag di façon naari góor boo xam ne dañu ko tàggat ba mu nooy kenn ku ne mën nga cee jariñu war ko dem fi ngay dem te jàmm rek kay xew xamal ko nekk nag diggante xasaayit yi ak alxuraan ji dara du ko fi dafa fekk ne alxuraan dafay loo xam ne nii ñëpp mënuñu ko jëfandikoo ndax waxu yàlla la te dafa aju te dafa diis lañ ca war xam dafa bari bu ko defee ku mel ni man nga xam ne xañ na boppam fii su loolu ci xam-xam bu ko songee mbër la moo xam ne mën na koo daan da ngay dégg gaa yi am na weeru koor wala benn weer ku ne waaye nekk na dana dëgg tudd alxuraan ci axam yu ko bala nga ko firi war nga am ngànnaay sa bopp war na fees dell dal na waxu yàlla la te yàlla du nangu ku soppi waxam da ngay wax nam ko waxee wala nga bàyyi moo tax mag ñi daawuñu ko fooyee foog nga gànnaayu boo demee ci Masaalikul Jinaan fi Sëriñ Tuubaa wax ci darajee xam-xam yi ba mu jiitalee tawxiid bi nga xam mooy gëm yàlla tafsiru Quraan la ca topp mu wan ni kon dañu ko war a firi ndax leetar la boo xam ne dañu ko yónnee te leetar nag bala nga ko jariñoo danga ko ubbi xam la ca biir loolu tax Sëriñ Tuubaa ne ñaareelu xam-xam bi nga xam ne taamu nañu ko ci jullit bi mooy tafsiru Quraan ba ca topp di hadis nga topp ci fiq topp ci yeneen xam-xam yoo xam ne nag moo lay may nga mën a yegg ci alxuraan ji xam li ci yàlla namm ndax alxuraan dafa bari ay mbir du texte boo xam ne dañ koy tiim rek ni ko gaa yi defe tara rek wala yàlla benn nangam mu jeex déet boo gisee mag ñi daa jël benn kaamil alxuraan bi taalif ci ay kaamil ay dog yu toll nii ci benn kaamil bi dafay tekki ni du li tubaab di wax rek lu littéral la nga xam ne da nga koy wax noonu ci kaw rek jàll dafa am lu mu laaj moo tax maa ngi daaj sonn lool tafsiru Quraan yi nga gis ab jàll lay nekk bu nekkee ndax alxuraan dafa am lu ñuy wax sababu nuzuul lu ko tax a wàcc du tëb rek wàcc xew-xew doon aw am yonente bi war ci am tontu yàlla yónni Jibril jox ko tontu ba mu dëppoo xam-xam mu dëppoo xew-xew boobu loolu ñuy wax sababu nuzuul boobu ak fa ma war a ak fa nga xam ne fa la wàccee ak lu tax mu wàcc ak yu bari daal yoo xam ne nii nit ki daf ko war a xam te boo jàngul xam-xam nag doo ko mën a xam waaw moo tax mag ñi daal la xasaay dem jàng xam-xam yooyu ka naxwi wal aroodi wal bayaani wal luqatil arabi wal maani Sëñ Tuubaa ne yooyu nag mooy arme yi nga xam ne foo nga am ko doo ko war a mën a song alxuraan waaye doo dem rek ñu tëral la ñaari yoon rek nga di ñëw ñu wër la ci jàkka ji wala feneen nga yàlla ne yóbbewul noonu moo tax mag ñi daa sonn lool Sëriñ Tuubaa ak mag ñi nga xam ne dañoo mel ñoom yëpp li ñuy bind lépp alxuraan la Sëriñ Tuubaa li mu bind lépp alxuraan la ndax yu xasaayid yu bari sax moo gën fële tey da ngay gis ni mag ñi daa wax ci kaw la koy bind tënk bi waaw mag ñi tënk bi lañ ko daa wax tënk boobu da ngay gis ni lu ci gën a bari aay alxuraan
wa innaka la ala xuluqin azim wa laqad karamna bani aadama ak yeneen ci xasaayid yëpp boo si loolu lay doon mu daal di koy jël ko araf par araf bu ne mu def ci bayit kon day tekki sëñ Tuubaa bu fekkee ne xasaayid yi dañ ko jàppe woon bâtiment bu ñuy tabax dañuy wax ne matériaux bi yëpp ñuy feer yaag ciment baag yëpp ci alxuraan la jógee ndax araf lay jël araf bu ne waaye ca benn araf dugal ci téeréem ba mu jeex kon loolu dañuy jàpp ni alxuraan yoo xam ne nii dañu ko woyefal moo nekk ci xasaayid yi kon xasaayid yi nañ ko jàppee ni alxuraan yu ñu woyefal ju lewat doom nu mën koo jëriñoo di ko jàng ndax nun comme suñu xam-xam yéegul ci song alxuraan ya bu ko defee nun daf ñu daal di doy ba kere suñu xam-xam di yegg foofu ko sax xam-xam yegg nag wax dëgg alxuraan moom firi ko dégg ko di ko jëfandikoo rek loolu rek moo ko tax a jóg leen tax koo jóg ndax lettre la te lettre nag wax dëgg dañu koy jàng moo tax Sëriñ Tuubaa def ko ñaareelu xam-xam bi nga xam ni nit ki war na koo xam waaw kon mu daal di wax sëñ Mbàkke sëñ Kebe moom nag ni ko nii la mbir mi demee fasu naaru góor la boo xam ni ñëpp mënuñu ko war ndax dafay ñi daa baykat mag ñi xëy naa ñoom sëñ Kaan mi nga xamal nañu fasu nawet nañ ko laa yefale ak doole jëm daa àndal boo ko yeewee boo ko joxee ñaare gone gu mënul waree dafay daani suuf waaw loolu moo tax loolu mooy alxuraan bu ko defee nag xasaayit nun dañuy jàpp ni mooy fasu naaru góor ba nga xam ne tàggat nañ ko ba mu nooy kenn ku ne man koo war waaw lépp a ngi ci nag lépp a ngi ci beneen bi ci topp moo di dama leen koy baaxee moom it ndax Serigne Sayer Kane doomam jooju nga xam ne tey ma ngi tëdd ci wetam di papa Ibra Kane mii tey ci rakk suñu Alaaji Modou Kane dafa ma si yoon ci sëñ Modou Kane jox ma benn xasaayit ni ma boo demee nga laajal ma ko ndax xasaayit gi Serigne Touba moo ko way wala woyu ko bi ma ñëwee jox ko Serigne Modou Kane moom rek laa fekk ma toog man ko sëñ Sayer ne nga xool ko xasaayit gi ndax am sëñ bee ko def wala def mu xool ko daal di ma koy delloo waxul dara ci maanu tem nga daal di ma ne sëriñ bi de ñaare ay wayam du rafle wala fi xaw a dis ci man ma ne ko rafle xoolaat ko mu ne ma rafle dem mooy woy woo xam ne nii sàbbalu ci yàlla julli bu ci yonent bi néew na mu di ko def ma ne loolu daal la ma tontu waxuma nag xasaayit gi ci maanu teem moo ko defal def waaye jox na ma li ñuy wax xaayida maanaam règle générale boo xam ni mën nañ koy appliquer ci xasaayit yëpp bépp xasaayit buñ gisati mu doyeeti borom wax la muy wax rek dem duñ sañ du moom de waaye nag mën nañ kaa ñaaw njort ndax boo xoolee di nga xasaayit yu gàtt yoo xam ne lu gàtt yu jul na ci yonent bi waaw boo gisee lu mel nafaan ni man la mu yokk mbir wala di ñaari woy la waaye tudd na ci yonent bi tudd ci yàlla ginnaaw bu mu waxee la ko ci yàlla defal kon ab tegtal la boo xam ne comme dama leen ko bëgg a jox yéen jànkat xasaayit yi ngeen di xasaay leen gis yi gars yi sànni ci surtout bi kii xew léegi ñaari woy yoo xam dañ ñaan sëñ Tuubaa nee na waaye nag nañ ci ñaaw njort sëñ Tuubaa daal amul dara lu muy sóor te boolewu ci yonent bi ci suuf da ngay gis mu julli ci yonent bi loolu sëñ Modou Kane moo ma ko baaxee woon waaw ndax moom li ma leen wax léegi leen defe naa ne ñaareel ci wàllu Sëriñ Tuubaa ngay bind ak a beqi amatoo benn bànneex bu nu xasaayit loxoom bii ñun ñi yaroo ci wetam dafa nóoxal loxo bi jàpp xalima gi dafa bind juróom-ñaar ba loxo bi nóox te Sëriñ Tuubaa la ko doon bindal kon kooku lu mu wax ci xasaayit yi dañ koy jàpp ni dëgg la beneen bi nag man dama leen koy baaxee ngeen jàppaat xasaayit yi am lu li ci biir te ngeen fonk ko sellal jàng gi ni ngeen koy jàngee dal na xel mag ñi daawoon nañ koy jàng waaye lu gënoon a bari ci ñoom dañoo toppan ak bari moo yàq yi daawoon na bari lool yàq sax teewul nga jariñu ci nga rafetal ko ndax tailleur bi kat ba ñëwee mu wax dëgg ba mu rafet bëgg na ko sol waaye bëggul nag
Tuubaa lu mu bëgg nu jàng xasaayit yi la ko gënal mooy du jàng ndax dama na xasaayit yi wax xasaayit yi ñu jàng du ing na ko mooy walaale moom nga xam ne xëy na bu dee jariñ ñi kenn xamul muy tekki xasaayit yi nga xam lu muy tekki wax la tey man ma ne ci Arabie Saoudite dem naar wala ma ne ci Mauritanie wala ma ne ci Niger dem naar bu ma ko déggee muy arab damay xam ne lii kat xaw ma fu ñu ko bind ak fu ñu ko waxee waaye yàq la te léeg-léeg moo am ci nag démb rek maa ngi dégg jàngat mag ma nga naa yaa rasuulillaahi yaa rasuulillaahi ah loolu yàq la yooyu doo ko mën a béeg doo mën a xam lépp nu mu demee léeg la nga yàq wala nga defen foo xam ne xëy na neexeental sax la moom ma ngay way yaa rasuulillaahi yaa rasuulillaahi rasuulullaahi am moo tax lii ngeen xewal léegi fab sa kaamil wala fab sa dafa yi ñoo ko fi jiitoon ba léegi muy wéy ci xale yi mag ñi nag dañu daa waaw kon nañ dellu ci xasaayit yi xam ne leen bëgg lépp ngi ci Sëriñ Tuubaa noo leen lay yoon lépp lu nu bëgg mu ngi ci xasaayit gi nun noo ci des suñu cell ak suñu ngëm ci moom waaw Alaaji Moodu Kan daa na wax li ñu bëgg lépp mu ngi ci xasaayit yi waaw fekk ma di ko tooñ naa ko ma de sëriñ dama ne Ndakaaru tey gone te léeg-léeg taalibe bi moom xeebuñu gone léegi-léegi kenn àkkale ci wax la soxlaam te foog nga ñaanal ko mu ne ma xam naa lu ci bari dama des na ko seet ci xasaayit yi waaw kon laabir googu rek laa ne bëgg nu jox di leen sant nag ci lii ngeen def andi ci yéen ndax dara ni ko Maamoor waxee dara remplacé ko ci taalibe jàng xasaayit jàng alxuraan defe naa mun ñun mooy suñu njiglaay mooy suñu lépp waaw suñu waaju baax ja nag wax dëgg def na ci lu ne muy Sëriñ Moodu Kan kon ñu ngi leen sant bu baax a baax comme ni ma ko waxee rek ren moom jàngat yi ñoo ko moom kon na ngeen farlu te jàng ñu ngi seen ginnaaw lépp loo xam ne def ngeen ko ci xasaayit yi yàlla leen ko Sëriñ Tuubaa ak Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak borom bi nga xam ne dara tawu ko loolu rek laa amoon lu ma leen ci wax tey waaw dem nga sax dema naa daanaka ba am na iite waaye man ko wax naa ko sëñ Mor daal foog ma teew fa kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di ñaan jàngkat yi ñu yëkkati seen njàng noonu toog di ci bànneexu ba xëy na bu ñu ko heure mayee rek ba kare ñuy dem incha allah